الذكرى تنفع المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه غر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. آمين يا رب العالمين. حضور الكرام وحتى المستمعين، أحيي كل منكم باسمه واسم عائلته بتلك التحية المباركة الميمونة، تحية أهل الجنة والإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yu tedd yi, mbokki Cambérène 2 rawatina ndaw yi, maa ngi tibbee ci sama xol nuyoo bu tedd bu sell bu sakkan di juróomi baat lamboo ñetti mbir yoo xam ne ku ko am ci àdduna texe, ku ko am ci àllaaxira texe, muy jàmm di yërmande di barke. ba ma ko tibbee ci sama xol tudd naa ko ci sama làmmiñ jëmee ko ci kenn ku ne ci yéen, di xaar ngeen delloo ma ko. di ñaan sama borom subhaanahu wa taala ñett yooyu mu làmbal na yoo boobu nañu ko boole ñun ñëpp làmbal tey ak ëllëg bi xurmati nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. di leen ndokkeel ci shahru mubarak muy shahru ramadan. léegi tey ñu ngi koy waaj a jeexal, xam naa ture yi ak pasi yi ku leen laaj ñu ne la bis sàngam mooy nekk korite gi te weer wi feeñagul. ala kulli xaal rek li des bareetul. yal na yàlla dogal nag ñu mottali ko ak sago, te yàlla nangu jaamu yiñ ci def, te fulal ñu ko kem maa xam gaak yërmandem jaak kattanam gu kawe ga. waaye na ci yàlla dëggi it ba jéggal ñu suñuy mboole mi rëcc rëcc. weeru promotion la, weer la woo xam ne ni mel ci weer yi dafay mel kam tem bii ma jukki tey ngeen tànnaloo ma ko, muy ndaw. jeunesse bi ni ñu mel ci mujtama bu nekk, ci société bu nekk, wala ni ñu mel ci umma bu nekk, muy nation bu ne, noonu la shahru ramadan mel ci mboolem weer yi. weer la woow dañ cay profité ci ab occasion. Yonent sallallahu alayhi wa sallam tudd na ñaar ñoo xam ne nee na kenn gënul leen ñàkk sens. kenn ki mooy ki weeru koor teru ba jeex te jaamuwul fi yàlla lu ko yàlla gërëmee ba war ko yóbbu aljana ëllëg. jaamuwul fi yàlla lu ko yàlla gërëmee ba jéggal ko ay rëcc rëccam, mu ne ko kenn gënu koo ñàkk chance. mu ne ñaareel ba mooy ndaw loo xam ne mu ngi dund ak ñaari waajuram, góorgóorlu ut sàkku seen ngërëm lu ko jural texe àdduna ak àllaaxira ba ñu faatu bàyyi ko fi. mu ne ñaar ñi kenn gënu leen a ñàkk chance. yàlla buñ bokk ci kenn ci ñaar yooyu. kon weer woowu ci laa leen di ndokkeel, mooy seexandooru alquran, mooy anniversaire u alquran, ndax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. boo ne weeru koor ne alquran, boo ne alquran ne weeru koor. alquran moom wax na lu génn weeru koor, waaye yàlla dogal na nag cër bi ci weeru koor am beneen weer amul ko ci. yonent sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ci yéen ne yàllaa ko warlu loon ne ko téere bii may jox jibril mu la koy indil, lim lay jàngal jarut yàkkamti, jarut rappi lépp lum la jox man maa la warlu, dinaa la xamal lum doon ba nga xam ko, te dinaa la ko téel ba doo ko mos a fàtte. laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi
inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayanahu waaye li ma soxla mooy sa nuqri'uka fala tansa. ànd ak loolu yëpp yonent sallallahu alayhi wa sallam amul benn bis bu mu daan xëy te du jàng alquran ndax warattilil qur'ana tartila gi ko sama borom subhanahu wa ta'ala digal. waaye jàngal nañu ne weeru koor bu musaana jot sayyidina jibrilu alayhi salaam day ñëw ganesi ko ñoom ñaar ñu ànd di nafar alquran di ko càmbar di ko settantal ba balaa weer wi di jeex rek fokk ñu am benn kaamil. xam nga yonent sallallahu alayhi wasallam ni mokkalee alquranul karim weeru koor wi yëpp mu wàccee benn kaamil kon njàng ma tey na de njàng moom njàng mu xóotu xóot la. afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. waaye yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne sama weeru koor bu mujj te mooy bi muy waxee wax bi rek Seydina Jibril alayhi salaam am na ak moom ñaari kaamil. lu tax Jibril jagleel weeru koor loolu moo yonent sallallahu alayhi wasallam ñuy toog di nafar alquran lu tax defalul ko yeneen weer yi ci des. kon loolu mooy wane ne weer wi dafa am xaas ci li nga xam ne moo di alquranul karim. maa ngi leen ciy ndokkeel di leen ndokkeel yéen ndaw yi nga xam ne yéen a sabab jotaay bi ànd ci ak seeni wayjur seeni papa ngi nii toog seeni yaay ngi nii toog yéen a ngi nii toog. lii kum dalul sa xel ci diina dara du dal sa xel insha allahu taala. maa ngi ñaan yàlla téyel leen boppam yàlla làq leen fa yàq yeggut. Cheikh Mouhamadunil Mansour si moo doon wax mu ne ndaw ak newet ñoo yem dañoo ragal gémmiñ te duñu wëy a yàqu. dégg ngeen wax ji. ndaw ak newet ñoo yem dañoo ragal làmmiñ te tëgu ñoo yàqu. newet tànk demaguñ ba jëlee lañ bayoon ca àll ba dugal ko ci kër yi yàq wéyagul ko. da nga dégg nawet ren bi kay benn nawet mosu ko mel wax ba dugub yi ñor mel nam war a mel njéeréer yi jaar fa yàq ko. ñaata at lañ ko dégg. gis nga noonu nawet mel noonu la ndaw mel. nawet objectif am yëpp mooy yegg. ndaw it objectif am yëpp mooy yegg waaye fi mu déparé ak fi muy yegg difi yi ñoo bari ci kanamam. pour mu traverser ko mën a jàll ak sago lu jafe la. xanaa ñaan ak yàlla rek moo tax may ñaan yàlla subhanahu wa taala boole làq ñu fa yàq yeggut. sama papa daan nañu wax ne pour ngeen xam ne yegg yombut te moom la nawet bëgg moom la ndaw bëgg tam jafe. mu ne nawet bi asamaan si dafay taw nga dem tibb ca dugub ja nga bayoon daaw wala gerte ga ne loolu mooy jiwu yu ma war a dem ji. nee na foofee nga koy tibbee am na ay doom yu wadd ci suuf ñoom bëggoon nañ dem mais demuñ foofu lañ échecgee. mu ne bi nga ko defee ci sab saako yóbbu ci àll bi fi nga koy tibbee ci saako bi di ko sol ci machine bi am na ay pepp dugub wala ay doomu gerte yoo xam ne ñoom foofu lañ wàccee te pourtant yegg lañ bëggoon yegguñ. mu ne bi nga dugalee ci biir kal gi ba départ am doom yuy génn ñëpp lañ bëgg mooy yegg waaye du yëpp ay sax. ci biir yi sax ba mu taxaw ba nga ñëwee di bay pour mu normal bu dee lu mel ni dugub la bu topp yi jegentoo màgg bi dafay yéex ba pare doo am dugub ju baax. ñu ne nañ wàññi dugub ji ña ñiy wàññi yegg lañ bëggoon waaye yegguñ. li mu leen di wax nag mbay laa jël waaye mooy ndaw rek. mu ne it yee ñu wàññi ba ne yii ñoo baax ñu bàyyi leen fa. acca asamaan si ñëw di taw ñuy continuer du yëpp buñ demee ba taxaw ñooy ami meññet. am na ci yoo xam ne da ngay gis ñu nekk gattax bu taxaw rek waaye duñu focc. ñooñu yegg lañ bëggoon waaye yegguñ. ci biir yi focc yi am na ci yoo xam ne focc nañ ba mat ñor nañ mel nañ ni ñu war a mel lañ bëggoon mooy yegg waaye picc yee leen fa fekk yàq leen. ñoom yegguñ. ci biir ya yegg bañ góob leen dagg ñu teg fañ ko exposé ca tool ba ñoom it yegg lañ bëggoon am na ci pepp yoo xam ne foofu la ñuy waddee du ñu yegg. bañ ko jëlee yóbbu ko ci kër ga ñu ne nañ ko bojji biñ ko bojjee pour teqale ko xetax bi waaye xam ngeen na xetax bi xetaxu kese nekkul fa am na dugub ju fa nekk. dugub jooju ci xetax bi moom it yegg la bëggoon mais yeggul. la nga xam ne moom mucc ci xetax ba nag ba delluwaat ci saako bi nga ñëw ne ana soxna Touré mu ñëw nga ne ko yettil naa la njël li mu ngi noonu ñu tibb dugub ji jox ko mu dem ne xaaral ma dem soqi ko pour génnee tilim tilim bi foofee mu koy soqee am na pepp yoo xam ne fa la ñuy waddee ganaar yi leen fay fekk fort lañ bëggoon yegg waaye yegguñ. ba nga ko soqee ba pare nga ne xaaral ma wol ko waxuma la tuuru nga wal ba pare nag ñu ne waaw kay yegg na fañ ko doon soxlaa mooy def ko cere.
fa nga koy toggee ci cin la am na loo xam ne fa lay waddee lu mu bëggoon yegg waaye yeggul ñu dem ba mu nekk cere ñu ne xanaa léegi nag mat na ñu jëfandikoo ko moo des waaye taxul mu yegg bi mu nekkee cere du di cere mukk tànk du pësi yi dañ ko jëfandikoo ñu defar ndab li ba siim ko ba teg turi bi tibb mbayeen bi tibb balaa ñuy seex am na lu rëcc tuuti tuuru loolu it la mu bëggoon mooy yegg waaye yeggul gis ngeen misaal mi noonu la ndaw mel kon ndaw ak newet ñoo yem dañoo ragal làmmiñ te duñu wëy a yàpp kon lan moo leen mën a sowe di moytu tey muslu moo tax ma ñaanal leen yàlla ñaanal ko sama bopp ndax ñun ñëpp ay ndaw lañ yàlla boole musal ñu làq ñu fa yàq yeggut di nuyu kilifa yu baax yi ñu fekk ci jotaay bi te mën naa am suñu mata di tax na xamuñ leen niñ leen war a xamee waaye kenn ku nekk ci yéen maa ngi lay jox sama ñaari loxoy xol di la nuyu muy suñu yaay yi muy suñu wayjur yu tedd yi sama mbokk sama wóllëre Cheikh Baye Niass doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Niass la mi ngeen gën a xam ci Sidi Lamine bi may waaj la ma woo ne ma tey fooy defee conférence ma ne ko ci Cambérène 2 wax ko thème bi mu ne loolu de intéressé na ma incha allah maa ngi dagg yitte léegi maa ngi la fay fekk ma ne ko la'allallah bu la yàlla indeeg jàmm boo ñëwee nga defal ñu taxaqib mooy defal ñu commentaire bu waxtaan bi noppee ci xërëm sax mu ne ma xaaral ma woo journaliste yi waa Walfadjri indiwaale leen ma ne ko déet teeñ laa jéggal rek ndax loolu day jël temps bala ngaa yegg si kon mbir ma day kii xam naa bu teeloon tuuti rek dana ci def yitte ju rëy rëy waaye beneen yoon incha allah danañ ko bàyyi xel moom it fu mu ñu fekk rek ñu dalal ko incha allah bu ñu waxtaanee ba pare du ñàkk mu def ci taaqib puisque ndaw la te gëstu na jamono lool macha allah moom it du ñàkk lu mu mën a sof ci waxtaan wi. léegi nag ñu dugg ci thème bi muy al islaamu wa shabab wala ñu ne dawru shabab bi fil mujtama'i al islami l'islam ak ndaw fan la l'islam teg ndaw ban gis-gis la l'islam am ci ndaw ak ban dawru ban rôle la ndaw am ci biir l'islam bismillah Cheikh Baye moo nekk neen kon nañ ko aywa ok kooku mooy Cheikh Baye doomu Sidi Lamine Niass la ku ko xool rek sa xel dana daj Sidi Mouhamadul Amin jàmbaaru l'islam ki nga xam ne moo nekkoon di défendal diine ji di défendal ndaw ñi kon doomam moo teew nii salaamu aleyka habibi marhaban doomu Sidi Lamine Niass ñu tuddee ko Cheikh Baye Niass ñu ngi koy tatagal di ko jox wàccuwaayam di ko wax marhaban ahlan wa sahlan kon Cheikh bi bismillah macha allah am nañ gan gu tedd ni ma leen ko junjee woon léegi ñu dalal ko li tax ñu kontaan ci ñëwam du mujarradu nekk doomi Sidi Mouhamadul Amin dong déedéet waaye ñi organiser lii dañ di ay ndaw moom muy ndaw te moom ndaw ñi soxal ko lool ñuy waxtaan maak moom tout le temps mu may wax ay projet ay yitteem jum am ci ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi kon bu daggee ay yitteem bàyyi léppam ñëw teew yàlla na ñu defal ko lii te ni ma leen ko waxee woon incha allahu taala comme ñu ngi door a commencé thème bi bu ñu daanelee lu waxtu wi xat-xat moom dana def taaqib moom mooy def commentaire bi incha allahu taala ci thème bi dañ ne thème bi mooy al islaamu wa shabab l'islam ak ndaw wala ñu ne dawru shabab fil mujtama'i al islami rôle bi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko ci société islamique bii ma ne thème boobu pour ma traité ko damay jël benn aaya alquranul karim def ko muy sama mu'tamad bu ko defee jéem a firee aaya boobu ay ahadith ak i amthal muy ay misaal ak i xikam muy ay sagesse insha allahu taala aaya bi mu ngi ci suratu ruum mu nekk aaya 54 sama borom def ne allahu alladi xalaqakum min daaf ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة
ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. صدق الله العظيم. mu ne yàlla mooy ki leen bindee ci mën a gut loolu mooy allahu alladi xalaqakum min daaf tout tànk bi bébé bi liir bi ca lan la toll ñu ne mën a gut a lekkal boppam mën a gut a naanal boppam mën a gut a toogal boppam mën a gut a sax doxal boppam lépp lu mu def rek dañ ko defal loolu mooy allahu alladi xalaqakum min daaf mooy mën a gut te ñun ñëpp jaar nañ ci marxala boobu. mu ne summa jaala min baadi daafin quwwa ginnaaw bi ma ko jaaralee ci mën a gut ma yóbbu ko ci mën a gum mooy léegi de kattan ñëw na mën naa defal boppam waaye man bii mu man saxut su dee gudd na fan lim manoon dana dem ba dina ko tële kon jugee na ci mën a gut léegi taxaw ci mën a gum yàlla mu ne summa jaala min baadi quwwatin daafa gannaaw ga nag ma indi mën a tut wa shaybatan yaxluqu ma yasha ñetti marxala yii rek ñetti étape yii rek la doomu aadama am ci dundam mën a gut kooku bébé yi xale yu ndaw yi ñoo ko moom mën a gum kooku jeunesse bi ñoo ko moom mooy ñi ñi tax di wax bu demee ba màgget fu mu jëm mën a tut waaw léegi même bu yàlla diglewut yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam diglewut Cheikh Baye yaa ngi jógee ci mën a gut taxaw ci mën a gum jëm ci mën a tut fi nga taxawee ci mën a gum loo war a def ndax war ngaa yaafus ndax war ngaa talafo ndax war ngaa perte temps ndax war ngaa sànq sa bopp ci ay mbir yu bizarre yu suufe déedéet moo tax sànq mën naa leen ndaw ni mu mel ci seeraay mu ngi mel ni weeru koor ni mu mel ci weer yi mu ngi mel ni yawmul jumaa ni mu mel ci bis yi kon ndaw fi mu toll état bu shabab mooy état bi gën a riche ci dund doomu aadama ndax mooy état bu mën a gum yàlla mu ne nag yaxluqu ma yasha sama borom lu ko soob lay bind moo tax mu jaarale leen ci ñetti état bi wa huwa al alimul qadir moo xam lépp it te moo attan lépp moo tax mu defee nii mais aaya bi danañ ko mën a firee yeneen ñetti aaya ci alquran wala ñaari aaya ñetti état bi mooy mën a gut ak mën a gum ak mën a tut yàlla def ne doomu aadama maa ngi ko bind ci coona xam nga fii min daaf la wax mais am na fu mu wax ne laqad xalaqna al insana fii kabad maa ngi bind doomu aadama ci coono sama papa bu ñu ko doon firil mu ne ba ci ni muy sosoo sax coono la ba ci ni muy ganee aduna sax coono la ci moom coono la ci wayjur waaye kooku mooy marhala at-tufuliya xalaqakum min daaf doomu aadama yëpp ciy jaar waaye mu waxaat feneen ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim bind naa doomu aadama ci format bi gën a rafet mufassiru ni di ko firee ne waaw puisque boo xoolee liy dox ci kaw suuf daa am loo xam ne ñeenti tànk lay doxee kam xar yeeg nag yeeg bëy yi ni ko alquran waxee rek wa minhu man yamshi ala batni wa minhu man yamshi ala rijlayni wa minhu man yamshi ala arba am na koo xam ne dafay dërëngu dafay watatu ak biiram kam jaani yeeg yi nu mel am na koo xam ne ñaari tànkam lay doxee kam doomu aadama am na koo xam ne ñeenti lay doxee kon kii doxee ñaar moo nekk ci digg bi kooku mooy ahsanu taqwim dañ koy firee noonu waaye fekk laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim benn marxala rek la benn étape rek la ci dundu doomu aadama mooy lan étape bu shabab mooy étape bu jeune foofu ngay nekkee ci laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim ndax lu tax foofu ngay matee nit carrément jugee ci manki tuuti te yeggagoo ci manki wat kon laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim su dépassé étape boobu dem ci étape bu commencé di màgget thumma radadnahu asfala safilin ñëw yàlla mu ne topp ma delloowaat ko ci anam gi gën a suufe mooy lan da ngay léeg-léeg nga gis ci payi ku ko sëtam tooñee wala mu tooñee ko sëtam yi bi may nekk jeune bi ma ciy toll ku ma gisoon nangam te léegi ku ko gis bugg a daw thumma radadnahu asfala safilin dana am ci góor ñi jigéen ñi moom waxi noppi koo fi fekkee rek naan ko mais sama maam ñaaw nga de waaye boo fekkee woon bam di ndaw kon ñetti marxala ñetti étape yu dund doomu aadama am aay bi firil nañu ko sama papa nag daf ma ne woon am naa ci beneen dégg laqad xalaqna al insana fii kabad mooy doomu aadama mënta noppali ci dundam faaw muy sonn Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu daana ko firi mu ne
ku ma wax fii ci àdduna dund ci lu dul coono man Maodo de gisuma ko ndax amul àdduna moom ku ci nekk faaw nga sonn léegi nag ñaara mën a am nga sonn ci lu baax lu la amal njëriñ mu ne boobu fayam mooy laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim boobaa ngay doon doomu aadama bi yàlla soxla woon ci kaw suuf kii sonn ci lu am njëriñ puisque résultat bi mooy doon laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim même bu demee ba màgget moom mu ngi ci fi ahsani taqwim puisque léppam day continuer di dox même bu demee ba faatu ñu nag denc nañ ko ci suuf mu ngi ci fi ahsani taqwim puisque léppam day gën a rafet mu ne waaye boo sonn ci lu baax sonn ci lu am njëriñ nooy def sonn ci ay caaxaan sonn ci lu amul njëriñ kam coono mënta ñàkk kooku thumma radadnahu asfala safilin mooy résultat am même mu ngi dund dee na ñi dee sax ko tene bu dee nag waxatuñ ko ñu fàtte ko kon allahu alladi xalaqakum min daaf thumma jaala min baadi daafin quwa thumma jaala min baadi quwatin daafan wa shayba yaxluqu ma yashaau wa huwa alalimu alqadir kon mbokk yi li gën a cher ci àdduna mooy doomu aadama li gën a cher ci lu yàlla bind mooy doomu aadama ndax wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila yàlla lim bind yëpp doomu aadama ci gën a cher mais ci biir doomu aadama ndaw moo ci gën a cher kon jeunesse bi ñooy ñi gën a cher buñ leen wanteer nañ suñu koom-koom te wanteer leen nag dana amee ci façon yu bari war leen a xamaluñ leen wala war leen a yaruñ leen wala war leen a taxawu wuñ leen wala ñoom ci seen jëmmi bopp dem ba am xel wala sóobu ci yoon wu baax wi ñu tànn yoonu seytaane kon wanteer nañ seen bopp seytaane ndaw ñi buñ leen wanteeree rek mooy wanteer nañ richesse bi gën a rëy bu ñu am ulama yi dañuy wax ñiy jàngale ilmul ijtimaa defe naa moom la ñuy wax sociologie dañuy wax ne xeet woo dem nga bugg a xam jeunesse bi nañ ca mel xoolal alqalbu naabid xol bi doomu aadama yore nim mel ci jëmmam nation bu nekk société bu nekk ndaw ya noonu lañ ci mel waaw est-ce que dégg ngeen ilmul ijtimaa ñi koy jàngale exemple boobu ñu jël waaw firee leen ko wax yonent yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam fi muy jàngalee inna fil jasadi la mudga mu ne am na ci yaramu doomu aadama kooru doomu aadama benn organe bu ndaw mu ne ida saluha al jasadu kullu su organe boobu baaxee jëmm ji yëppay baax waaye bu yàqoo lépp yàqu ñooñ ilmul ijtimaa mooy ñiy jàngale sociologie ne ndaw yi niñ mel ci société bi mu ngi mel ni xol ni mel ci jëmm ji kon bu xol bi feebaree jëmm ji nu muy def léppay feebar waaye jëmm ji tànk bi mën na di métti xol bi dina ko yëg waaye du ko teree mën a nekk ci ay activité léegi-léegi loxo bi xaw a métti waaye nangam waaye xol moom bu métti rek boroom waxatuñ ko xol bi bu baaxee jëmm ji baax bu yàqoo jëmm ji yàqu kon ndaw ñi buñ baaxee société bi baax nation bi baax waaye buñ yàqoo lépp yàqu kon yow ndaw li jàppal ne sa taxawaay ci biir société bi sa taxawaay ci biir l'islam sa taxawaay ci biir univers bi mooy taxawaayu xol ci biir jëmm ja te xol baax rek moo ko jig da nga ko topp nag ci science alquran yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim kon aaya boobu boo ko firee chaque nation mooy nation bu ñëw rek man yàlla seetuma peuple ba nan la toll seetuma alal jam amoon nan la toll lan laay seet mooy qalbul salim ba mooy ndawam yu baax ya nañ toll foofu nga koy firee kon ndaw yi ñooy xol yi ci nation bu nekk waaye it dañuy wax ne boo buggee xam ndaw soloom ci biir aw xeet xoolal deret damuhal mutadaffiq deret ji daw ci yaramu doomu aadama ni mu chéré ni mu amee njëriñ ci moom jeunesse bi noonu lañ amee njëriñ ci société bi noonu lañ amee njëriñ ci li nga xam ne moo di nation bi waaw mari day taali bu accident amoon léegi rek deret tuuru li médecins yi di njëkk a def mooy gaaw utali leen deret moo waral maye deret yi te mu nekk lu l'islam bëgg lool pour mën a sowee bakkan boobu kon budul deret borom dootul demati xeet wi it budul ndaw dootul demati dafay échec ñu waxaat ne it mooy asbu xayaatiha xeet wu ne boo buggee xam seen ndaw nam mel xoolal sadit nim mel ci yaramu doomu aadama organe bu ne boo ko seetee ay sadit ñoo ko téye bu sadit ya doxatul rek daraam dootul doxati
kon ndaw yi tant que doxuñ tant que defaruñ leen tant que ndaw yi jëluñ responsabilité bi gàddu ko te doxal ko nam waree nañ jàpp ne sadit yi yàqu nañ ci biir yaram bi kon yaram bi dootul mënatul bëri waaye it dañuy wax ne shabab foo dem mooy sirru nuhda li ñuy wax développement ci am réew ci am xeet secret ba yàlla mu ngi ko def ci jeunesse ba bu dee jeunesse bi jublu nañ gëstu xam-xam bu am njëriñ ci àdduna ak ci àllaaxira gëstu nañ ay jikko yu baax ay valeur ñu incarné ko am jom nangoo liggéey di daan seen doole di ñaq teet mbir yu suufe yëpp nañ jàpp ne xeet woowu amul ku leen mën a teree développé xoolal dañuy wax ci jamono bii dañuy tudd Amérique waaye nanga waaye ku ne xam na ne jamono bii réew bi gën a développé ci àdduna bi mooy Chine mais lan mooy seen secret demal Chine même ndaw yi xale yu ndaw yi bu ñuy jàng fo ñu ngi koy jàngee ci seet luñ créé ñun nag suñuy xale ñu ngi leen di jàngalee fo fecc bu génn xale yee koy njëkk a man mag ñu ngi leen di jàngalee fo ci làmbu ja ñaar ñuy léwtoo ñoom ñu ngi jàngalee seen xale yi fo ci jël ñaari fiil taqalante pour seet ba xam danañ mën a dawal dara danañ mën a def boo demee Chine xale yu ndaw ñooy créé yi ñuy créé indi fii di ñu ko jaayee ay milliards. kon secret développement mu ngi nekk ci jeunesse bi bu ñu toppatoo wut jeunesse bi mag ñi nañ yor lu gën a cher ci xam-xam amuñ kàttanal mën a doxal kon ndaw mooy secret développement waaye tamit ñun ci suñ bopp lii ñuy tuddee émergent nañ xam ne duñ ko mën a am dëggi am lu dul dañoo fexe ba suñ ndaw ñu émerger ndax ndaw yi bu ñu émerger rek cooli day jeex est-ce que xam nga ne foo dem ci àdduna ndaw yooyu ñoo fa ëpp ci biir ndaw yooyu boo fexee ba ñu gën a bëri ca ndaw ya baax ña baax ñooy baaxal ñeneen ñi ci des Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu da doon wax ne ndaw moroomu ndawam rek ko mën a yar mu ne ndaw loo gis mu téye cigarette di tux abbut ko benn paa ndaw loo gis mu gàdd butéelu sàngara di naan demul abbi ko benn paa moroomu ndawam ci la ko jëlee mais léeg-léeg nga gis ndaw jékki-jékki rek futteeku ne man jàngi rek xam-xam rek mais moroomu ndawam benn jour la toog ak moroomu ndawam rek mu génnee ci xam-xam lu ko yéem mu ne mais kii xel mi am moom laa am kon bu ma defee yitte xam lim xam jug dem c'est-à-dire ndaw lu baax moroomu ndawam moo tax waaye ndaw lu yàqu it moroomu ndawam moo yàqu fi ñu toll nii bu benn paa toogoon fii di leen wax lii ma leen di wax day wax a wax ba sonn da ngeen a kii daa dem ba jeex rek kii yàlla rek la mën a yëg waaye ndaw ni yow tal li nga tal xam li nga xam bu toogee di wax na nga koy dégloo bokkut ak bu paa bi toogee di wax ni nga koy dégg sama benn xarit def ne ma maa ngi am yaakaar ci diine ji ci réew mi ma ne ko lu tax mu ne ma léegi conférence yi gën a bëri émission diine yi gën a bëri mbécc min bëri damay gis ne ay ndaw ñoo koy taxaw te ndaw buy wax ndaw ni moom sax da koy bàyyi xel rawatina mag mi ndax mag mi danaan waaw kii tolloog sama caat bu mënee taxaw di ma waar lii ci yàlla bu mënee taxaw di ma delloo ci njub façon bii kon man war naa góorgóorlu dem ci njub waxuma la ak ndaw li nag kon pour ñu émerger fokk ñu fexe ba taxawu ndaw ñi ci li ñu war a xam ñu xam ko fexe ba taxawu ndaw ñi ci li ñu war a am ñu am ko ñun olof nag dañ naan dañuy ragal ndaw lu xam puisque day nangam dañuy ragal ndaw lu am puisque day nangam mais loolu du dëgg ndaw yi ñoo war a xam ndaw ñi ñoo war a am waaw soo bàyyee ba nekk màgget dooree xam bala ngaa jifee dee soo bàyyee ba nekk màgget door a am bala ngaa taxawal dara dee ndaw moo mën a am mais nañ yar ndaw li balaa am di ñëw ci moom balaa xam-xam di ñëw ci moom ñu defar ko ba xam-xam bi bu ñëwee mu jëfee ko jëriñu ci jëriñe ca ba am bi bu ñëwee mu jëriñu ca jëriñe ca mais ñunu bokk na fi ñu gën a échec booy ndaw commencé am ay millions dañu naan am ci ndaw moom nangam mais am baaxul ci ndaw ba ndaw bi ñu yàq ndaw bi ñu yarut puisque kooku boo ko joxee alal mooy jox nga golo almet kooku boo defee ci moom xam-xam seytaane ngay liggéeyal mais boo ko yaree ba mu yaru nga def ci moom xam-xam def ci moom am kooku moo mën a defar moo tax yàlla fekkul benn paa mu yónni ko moo leen yónentu yàlla yónni jamono bi jeune ci la leen yàlla subhanahu wa ta'ala tànn yónni leen kon ndaw lu cher la nañu bàyyi xel ci ndaw yi waaye ndaw yi it nañ bàyyi xel seen bopp moo tax nag kam moo gën a cher bu ma ne moo gën a cher dinaa ko firi ñun bu ñuy gëstu richesse li ñuy tudd mooy pétrole li ñuy tudd mooy or li ñuy tudd mooy gaz yii de cher na waaye benn ndaw a gën a cher yi ma wax yépp
kon nañ góorgóorlu ñu taxawu ndaw ñi toppatoo leen. xam nga lu tax ndaw gën a cher bu ñu yarul ndaw ñi defuñ ci ñoom jikko yu baax xamaluñ leen li ñu war a xam. waaw pétrole bi bu fi génnee xoolal ndaw yu muus yi ca yeneen dëkk ya muy tubaab ya ñooy ñëw manque ko yóbbu ñun weccet lañ ciy am. puisque préparé wuñ suñuy ndaw bu or feeñee demal $7 lañ koy wax xaw ma nan ñu ngay tibb rek du yóbbu puisque taxawu wuñ suñuy ndaw. pourtant ñiy ñëw di ko jël si ci ñun ay ndaw lañ de. kon richesse yi yëpp cher na lool waaye nit a ko gën a cher te nit yëpp ndaw a ci gën a cher nañu taxawu ndaw ñi pour luñ mën a am ci koom-koom ñu mën ko téye. moo tax sangu-sangu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi leen di dénk yéen sama xeet na ngeen di dénk ndaw ñi yiw. yéen parents yi yéen boroom xam-xam yi yéen kilifa yi dee leen convoqué ndaw yi di waxtaan ak ñoom di leen dénk lu baax. ci xadis boo xam ne imaamul Buxaari moo koy solo mu ne usikum bi shababi xayra mu ne ndax fa innahum araqu afida ñoom ñoo gën a woyof xol puisque ndaw li nekk ci xolam bëreegul mbaax mu ngi gën a yomb ci ki nga xam ne xolam sëfagul ay mbon ba fees nga profito dénk ko lu baax loolu sax ci xol bi mbon dootul fa amati place. yonent mu ne kam ndaw ñi ñoo gën a woyof xol maa ngi leen di dénk dee leen dénk seeni ndaw yiw. mu teg ca firnde mu ne ndax kat man bi ma yàlla sama borom yónnee ndaw yi ñoo daw wuyu si ma mag ñi contre ma wuteeg man. laqad ba'athani allahu bil hanafiyati samhati fa xaalafani shababu wa xaalafani shuyuux. kon ndaw ñi ñoo jiitu ci l'islam pourquoi kon ñu dem ba l'islam bi taxaw am doole ñu bugg ci seppi ndaw yi wan ne ndaw moom moomeewul jaamu yàlla ndaw moomeewul am boo ne l'islam ñaar rek la liggéey jaamu yàlla te ndaw ñi ñoo ci jiitu yéen too ko wax de te du fen wa maa yantiqu anil hawa nee na laqad ba'athani allahu bil hanafiyati samha fa xaalafani shababu ndaw yi ñëw coaliser ak man ndaw yi ñëw wër ma wa xaalafani shuyuux mag ñi weddi ma ñi ko njëkk a weddi ci màkk yëpp ay mag lañ waaye ñi ko njëkk a gëm ci màkk yëpp ay ndaw lañ. kon ndaw yi ñoo indi l'islam ba fii mu toll te loolu lu ma intéressé la danaa ci yegg si taxaw ci cité leen ay ndaw ci exemple seen liggéey bu rëy ci l'islam ak ngëneel yi ñu am te boobu ay tuut tànk lañ laa la wax. ñu xam ne kon ndaw l'islam du dem sans moom nañu taxawu ndaw yi développement du am sans moom nañu taxawu ndaw yi waaye na ndaw yi xam seen bopp ba buñ wanteer seen bopp. yonent sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu cher mi am na xadis boo xam ne mu ngi dénkaane ne ku nekk na profité ci 5 balaa 5 di ñëw 5 yooyu bu ko tuddee dañuy gis ne yëpp dafay dajewaat ci ndaw. xadis bi yéen ñëpp miin ngeen ko mooy xadisu irtanim xamsan qabla xams profité ci occasion wu juróom balaa juróom di ñëw. ban la njëkk a tudd shababuka qabla haramik jamono bi nga nekkee ci ndaw profitool ci sàkku xam-xam profitool ci sàkku njub profitool ci sàkku am-am balaa màgget di ñëw màgget dem ba dekk màgget di jàngi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mu ne daa mel ni rëdd ciw ndox boo tegee sa loxo de am rëdd waaye boo teggee mu jeex mu ne waaye toll ci ndaw di sàkku xam-xam daa mel ni rëdd ciw doj wu tooy boo woowee it mu ànd ak moom wow. kon shababu ko qabla haramik yonent mu ne profitool ci sak ndaw balaa màgget di ñëw. ban la ca teg sihatuka qabla suqmik sag wér balaa wéri di ñëw. waaw mag ak ndaw kan moo ci gën a jekku wér? ndaw bi nga nekkee ndaw yu bari sonalul la mais feeg yaa ngi dépassé 40 ans 50 ans commencé na jabet ba feeñ na moom tànk ba mooy métti moom bët yee neexatul moom nangam sihatuka qabla suqmik yaa ngi am wér jamono bi nga amee wér profité lu uti xam-xam profité lu uti am profité lu defar sa jikko balaa feebar di ñëw. bu dee nag defaroo sa jikko ju baax amoo ko ba dem ba feebar foo koy jëleeti. ban la ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg ghinaaka qabla faqrik bi nga amee koom-koom profitool ci koom-koom boobu nga di ci jaamu yàlla di ci taxawal ay entreprise di ci dimbalee jaam ñi balaa ñàkk di ñëw. mais hadis bi buñ ko seetloo dafa delluwaat ci ndaw rek puisque koom dëgg moo di ak ndaw. kon richesse bi nga am muy sag ndawe nga mën cee am lu ne ci àdduna profitoo ci balaa lan màgget gi di ñëw. loolu mooy koom gi profitoo ci balaa ñàkk gi di ñëw. waaye yonent bi mu ne faraaguka qabla shughlika profitool ci sa féex gi nga féex am gi nga am jot balaa ñàkk jot di ñëw.
kan moo moom boobu ba tey ndaw ndax bi nga nekkee ndaw li ni ko olof yi di waxee jabar laajagut doom jooyagut ca nga mën a profité gëstu yenn xam-xam yi de ca nga mën a profité yer sa bopp ci jaamu yàlla de waaye boo bàyyee ba doom commencé jooy jabar commencé laaj seeni soxla moo lay tënk ba yeneen yi ci des dootoo ko mënati kon profitool ci sag féex balaa sag ñàkk jot di ñëw waaye yonentu mu ne xayaatu ko qabla mawtika profitool ci sa dund balaa dee di ñëw may laaj dee moom amul âge mais mag ak ndaw kuñ ko ci gën a séentoo mag kon mooy profitool ci sag ndaw rek balaa ngaa màgget ndax ndaw lu ne mage lay ñaan màgget dee boo bëggee boo bëggut kon xadis bi juróomi yonent bi wax ne nañ ci profité juróomi occasion yëpp ndaw ñi ñoo ko moom na ndaw ñi xam seen bopp na ndaw ñi góorgóorlu yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla de dara yéemul ko waaye danay fan ñu ne ko ku yàlla fan mu ne ndaw lu taloo na caaxaan ndaw lu taloo na mooy yàlla mu not bakkanam ba moytu yooyu yëpp góorgóorlu ci topp yàlla nee na ndaw loolu yàlla subhanahu wa taala daf koy fan am na beneen xadis bu gën a gudd sax dafay wax juróom-ñaar yoo xam ne tiitaange gañ lay wax bis bañ ci tara naasa sukara wa ma hum bi sukara walakin adab allahi shadid jant bi day wàcc ba tiim ñuy fee ci suñ ñaq yi comme nit ni muy fee ci pisinam wala nangam ak nangam tiitaange googu yëpp yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne VIP yi duñ ko yëg nee na VIP yi ñoom dañuy ñëw rek sama borom jaar ak ñoom ci benn porte yóbbu leen ca roon keru arracha ñu fay kerloo juróom-ñaar la tudd ne ñooy VIP yi bokk na ci juróom-ñaar yooyu ndaw loo xam ne dafa judd màgg ci topp yàlla puisque kooku dafa taloon a fo mu bàyyi fo mi dem topp yàlla muy uti ji xam-xam dem nangoo liggéey dem nangoo jee jaamu ji yàlla subhanahu wa taala moo tax yonentu ne kooku la yàlla gën a bëgg ndaw li taloon a dem defi naka sudul noonu mu not bakkanam topp yàlla waaye nee na ki yàlla gën a jéppi mooy mag mi dem ba dee taxaw ci kanam muy tala mooy yàlla mais attention mag ñi ngeen gis ñu nekk mag yëpp tala mooy yàlla ci seen ndaw lañ ko tàmmoon sama benn xarit daf ma tàggu bis ne ma Youssou Ndour mooy tëgg barab sàngam damay dem tey ma ne ko xanaa tàggoo ma pour ma jox la ndigal la ndax xam nga ne du ma la ko jox waaye ndeke wërëm doxam bi yëpp dafa am lu muy seet bi mu demee ba ñib si ma ne ko waaw naka concert ba démb nu mel mu ne ma amati naa ay leçon ma ne ko boo may jukkil mu ne ma gis naa fa benn paa wóor na ma ne sama maam la ci âge mu ne léppam mu ngi weex mu ne ma paa bi mu dox normal sax mënu ko benn genre yetam la yor waaye telewul sor na costume takk karabaatam bam normal mu ne mënta sax fecc waaye léeg-léeg waa ji yuuxu paa bi jaayu puisque da koo tàmmoon ci ndaw mënatul koo bàyyi ba bi muy nekkee mag bu tàmmoon jaamu yàlla bu tàmmoon topp yàlla ci ndaw ci loolu lay màggatee sama maam Aliou Cissé daf ñu daan wax ne góorgóorlu leen ci jaamu yàlla mu ne jaamu yàlla duñ ko man dañ koy miin jaamu yàlla duñ ko man dañ koy miin xeetu jaamu yàlla goo bëgg boo nekkee paa nga mën ko def normal ba ngay nekk ndaw nga koy jéem ci sa ndaw ngay tàmmee jaamu yàlla niki sa ndaw ngay tàmmee liggéey niki sa ndaw ngay defaree say jikko liir naa benn boroom xam-xam buy tarjamaal buy jàngale biographie soxna su tedd jooj di suñu maam soxna Jaara Buso exemple la ci ndaw yi exemple la ci ndaw yi kéemtaan yi ñu lay nettali ci moom yëpp dundam dépassé wul 33 ans jigéen ñi mu ne bi Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nekkee tout tànk la dégg woy juróom naan bokk na ci jikko yi gaa yu baax yi tàmm di naafila guddi nee na Cheikh Ahmadou Bamba kapte wax boobu ci yaayam moom commencé biñ ko yóbboo ci daara ji nga xam ne ci jàng alquran la toll suñu jàngee ba wéet ñu tëdd moom mu rocceeku génn néeg bi dem jàpp ji taxaw ci digg ëtt bi di naafila ay rakan bu naafila ba yëg ne guddi gi mu ngi gën a sori mu dem delluwaat ci néeg bi tëdd tuuti rek sëriñ daara bi ñëw yeeti jug leen jàngi mu jug dem jàngi loolu la tàmmoon ci ndawam muy julli moo tax ba mu taxawee ca bureau ba ca Ndar faaliwu tubaab bi mu kàbbar julli moo tax ba ko waxtu julli fekkee ca géej ga muy waxtu tàkkusaan mu sànni der ba julli bu tàmmutoon julli du julli foofu lan laa bëgg a wax lu la yéem ci mag mi xamal ne bam di ndaw la ko tàmmoon bu baaxee ak bu bonee moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne yàlla dafa faa ndaw loo xam ne mu ngi góorgóorlu ci sàkku xam-xam waaye mu ngi góorgóorlu ci topp li nga xam ne moo di yoon wu baax bëgg leen ñoom ndaw ñi moo tax moom yonent sallallahu alayhi wasallam nu man ci protéger leen def na ko Ibnu Mas'ud mu ngi nettali ne ñun ñoo waroon yonent bi
ñun ñëpp ay ndaw lañ mu ne ñu ci gën a bari ci ñun amuñ dara puisque ay célibataire lañ hadis boobu ma ne kon dañ ci dégg ne célibataire moom bu doon milliardaire it amugul dara ah Cheikh Baye Ibnu Mas'ud loolu la wax nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen yéen jeunesse bi ma topp maa ngi leen di dénk ku ko mën ci yéen te am lu mu ko defee mu takk soxna ndax si ngeen di gën a mën a wëttee seen bët ba du leen xool lu ngeen war ta xool si ngeen di gën a mën a wëttee seen awra ba du ngeen def naka su dul noonu pourquoi yonent bi cité ñaari ñii foo dégg moom kay nangu naa liggéey ndaw la jàmbaar la waaye lu mu am jox ko jigéen ñi lu ko sonal bët ak awra bu demoon takki soxna dana ko tal moom kat nangoo tuta jàng léegi lu tax xale yu jigéen yi ñun nag foofu dañuy am problème nit ki bu matee góor yow waajuram am nga ko man nga ko takkal ko soxna est-ce que xam ngeen ne Seydi Ahmed Tidiane 16 ans la ko papaam takkal soxna 16 ans mais moo ko may lii mu am musul xam yenn yi mais ndaw di ndaw tollu ci digg dooleem di entraîner di lekk yàpp di am lu muy yëg di gis jigéen ñu rafet yi utaloo ko soxna ne ko baleen du yomb dem leen takki gaay yenn kalkin yi def leen di sonal faaw ma am kër faaw ma am oto faaw ma am nangam ku la wax da nga ko am mais am soxna terewul laa am yële xamu leen ne am soxna da lay yokk jom puisque boo ñemee woon a xëy te doo xëy boo amee soxna doo ko ñemeeti ndax bu la wóoree ne li la war ci moom mu ngi taxaw di la xaar da nga jug wuti def leen di yokk jom yàqul jàng yàqul ut def leen ko sunna la ci sunna bi yonent yàlla Muhammad moo tax yonent bi ne yéen jeunesse bi ma wër góor leen ci puisque bu loolu amul li yonent bi bëgg ci yéen du mën a am xoolal dañuy ñëw ci daayira bi jàng alquran zikr tur yàlla ba suñuy dënn fees buñ génnee ñaari seconde jigéen ñi viddi ko ba mu jeex tàkk yonent bi mu ne ku ko mën ci yéen ndaw ñi takkal mu ngi leen di protéger de mooy seen avocat sa avocat nag moo la gën a xam droit yi lim lay wax bàyyi ko xel yonent bi nee na loolu ci ngeen di gën a mën a amee gëmmu seeni bët ba du ngeen xool naka su dul noonu tey lu ñuy coow dañ naan li yàq adduna bi mooy internet bi mais internet bi lu baax a fa nekk ak lu bon pourquoi ndaw ñi ku dugg internet rek dem ci lu bon la bët puisque am na loo xam ne bu ko sa yaram di yëg di ko laaj te mënoo ko am buy góor buy jigéen faaw nga dem nga ne minimum sama am ko ci sama bët loolu rek moo andi problème bi buñ fexe woon ba ndaw yi di teel a sëy yàqul dara ndaw yi di teel a takk soxna ginnaaw buñ leen xamalee ba yar leen ba noppi nag puisque kuñ yaragut xamalaguñ ko dara dugal ko ci néegu sëy mooy sànni or ci mbalit ndaw lu xamagul dara jàngal goo ko dara takkal ko soxna problème bu am yaa ko indi dañ koy yar jàngal ko ba mu yeewu gindee ko ci xam-xam ñu dugal ko ci néegu sëy aywa taxaw bi fa lay dalee nag ñu continuer ak moom mu dem yonent bi ne Ibnu Mas'ud koo xam ne ci yéen amul loolu ndax dana am ku ne la man bëgg naa waaye damaa amagut waaye man li ma jaaxal waaye danaa la man amaguma lu ma takkee soxna te yor iPhone buy jar 500 000 3 mois yu nekk mu changé téléphone di dawal scooter boo xam ne presque 1 million léeg-léeg sax mu yor oto buy jar 7 millions te naan damaa amagul lu ma takkee soxna kañ ngay am faaw ñu góorgóorlu nag li ñu gàllankoor ñun ndaw yi yëpp ci côté économie bi ci côté lépp puisque ñu ngi am mais li ñu am dañ koy yàqaat te liñ koy yàqaatee mooy li ñu seytaane affaire u jigéen affaire u nangam yu bizarre yooyu rek la ñu ciy musal nag mooy ñu jaar fi yonent bi jaarloo ñu yonent bi mu ne waaye nag ci yéen ku amul te bëgg na te amul maa ngi koy jox benn ordonnance mu faral di ko naan bu ko defee dana ko dimbale ba du wàcc yoon mooy ban mënal del bari looy woor te gars yi ñemewuñ koor kon takki leen rek nee na ku ci saxoo di woor googu ngay woor moo te loolu scientifique yi ak médecine yi nangu nañ ne loolu sax na woor boo koy def lu bari dafay mocc ci dangar jooju nga xam ne mooy xarisa al jinsiya li lay xiir yow jigéen ji ci góor gu la lewut liy xiir góor gi ci jigéen ji ko lewut loolu woor daf koy mocc ci nit ndax nag kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum lu mu ca teg mooy la'allakum tattaqun kon na ndaw ñi góorgóorlu ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk leen pour ñu mën a yegg fi mu leen jëmee sallallahu alayhi wa sallam